jërëjëf Serigne Modou xam naa sëñ bi dama koy tàmbalil kàddu yi dëgg la ndax yow sëñ Modou jërëjëf boobu gis nga lu baax warul kenn wàcc ka ca des wax nga dëgg de rawatina teranga warul kenn wàcc ka ca des te teranga ki nu tàmma teral ba tàmm koo teral moo war a gën a mokkal ñëpp teranga wallahi te noonu ñi nga xam ne nooy kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaane baaxu Serigne Touba mi nga xam ne kenn la dëgg la ak di communiqué ci yoonam bii ñëpp xam ne ñoo ci ne wallahi kenn gënu noo xam teranga ndax teranga rek am yor dëgg la kon yow ngay xale jëmagoo fenn macha allah yal na nga àggale ci sa bopp amiin nga xam ni Cheikh Moustapha mi jëf ko lu baax la Cheikh Moustapha nitu teranga la waa dëgg la Cheikh Moustapha nit